xam naa ne daal ca daaj mag yi la bokk ndax daaj bi sëñ Muntaxa yàlla na ko suñu borom dolli aw fan wu gudd te wéral ko seetaan na ko ci almuridiya boobu ngay wax mu woolu ma bu ma ñëw boobu laa ko jëkk a jox loxo boobu toogagul xalifa daf koy seetaan ni kii kan la ñun ko kii de Cheikhouna Mbaj la tudd mu ni nañ ma ko wool ñu fexe ba am sama numéro Cheikhouna Sylla moo ma woon ni ma sëñ bi dafa wax ni boo xëyee nga ñëw fii ma dem fa mun ma duggal nii toog mi ngi fii ci biir néeg bi yëkkatil ba keroog mu di la woo ma yëkkati ba mu woo ma dama ko jub rek mu rey ni ma soññ la rek a tax ma woo la njàng mi dafa am solo lool kon daaj bi am naa ci loo xam ni lu ma jomb la mën naa ni ba tey loolu moo ma boole ak moom léeg-léeg ma dem fa fajar di ko yëkkatil xaside yi mu bëgg ci lool mbooloo ma lu mu bari bari bu fekkee du nuyu kenn sax man moom day wax naa dugg ci biir bu ko defee mu jox ma ay xéewal ñaanal ma soññ ma loolu nag daaj bi may na ma loolu soññ na ma itam nag ndax ab soññ rek la def ci man ndax itam loolu ab soññ rek la mën a doon ci man ndax man tekkiwuma dara xëy na waaye ku toll ni sëñ Muntaxa boo la xoolee ba loolu ba tey fi ne dama koy fàttaliwaat tax ndeysaan léeg-léeg ni ma daaj bi taxoon ma wala mooy inani ostu bi mu ngoog waaw. sëñ Cheikhouna mën nga ko ubbil foofu ci min saltazamtu lahu fi kulli ma sanatin daynam tidaahin bi abiyaatin garibaati bismillah. min saltazamtu lahu fi kulli ma sanatin. sëñ Touba nee na lii xam ngeen ko ci yanant bi lii moo waral ma takkoo man sëñ Touba at mu jot at mu bees mu jot ma warlul ko di ko tagg yu rafet. daynam te daay bi abiyaatin xaribaati. ma ameel ko boru ay tagg yoo xam ni day nekk bëyit yu tumuranke gis yu ni mel ci man rek ngeen koy gis. xadil tasamtu lahu fi kulli mazinatin. mu ni nag dinaa sàkku di ko tagg nag ñeel ko ci bépp at bu terooti. maadaama xalimahi daynal hadiyaati. maadaama aqli fekk mu ngi sax sama xel di nekk maa yi di ànd ak man rek daynal hadiyaat amel naa ko boru ay addiyee taggu. fa kayfa atruka man sukra waasidatin. nee na nan laay bàyyee man Cheikhul Khadim menn at sax di war a di bàyyi sant ki nga xam ne mooy sama intermédiaire sama digg ak yàlla. asnal wasa iti ki nga xam ni moo gën a màgg ci intermédiaire yi di sama intermédiaire ci yàlla nan laay bàyyee te at mu ma ko taggul te mboole seen moo ci intermédiaire bi gën a kawe. wa kullu amin tuwafini mawaayibuha. mu ngi may defal ay xéewalam ak i mayam kon nu may bàyyee tagg ko. bal kullu waqtin yuwasini bi minnaati. mu ni li fi nekk sax mooy waxtu wu jot rek mu ngi may xéewale di ma jox ay xéewalam. nurun dariyaatu bahrul xariatu. ki ngay woy ku mu doon mbàkke mu ni darixatu hoo daawdu ba mu tëdd ca Medina nóorun fa la leer nekk fudul foofa gisoo leer. aman nasiatu kulal bariyaati. xariatu hoo générosité ba ca moom tabe ga bahrun géej la waaye am matale na nasiatu laa biram kullal bariyaati min def yëpp. waawal malaasu lazi laazal kiraamu bi. ki may woy wawal malaasu mooy wéerukaay ëllësi bi nga xam ni laasa wéeru woon na alkiraamu ñu baax ñu tedd ñëpp bi ci moom. lama daraw annahu muski zikaayaati. lu tax ñu baax ñëpp wéeru ci moom mooy bañoo demee ba xam ni kii mooy jeexal jàmbat yëpp ci la ñu wéer seen bopp ci Moustapha. walam yakun min raisin aza martabatan. Cheikhul Khadim nee na mësut a nekk benn njiit bu mës a am daraja lu dul Moustapha la ko jox. illaa wa matabi waxtan min awqaati. mës a jiite dara lu dul wommat nga sa bis benn waxtu ci waxtu yi ñëw seeti Moustapha mu tappal la grade nga. ajadool fudala matabihi waaw. mu ni maamam ya mu am sax ñëpp ay borom ngëneel lañ yoo xam dañoo takkaayoo sëtu gi ñu sëtu ci ñoom. bi minallahi fawzan bil ijaabati. ñu làq ci darajey Moustapha ci seen borom texe goo xam ni yàlla di leen di nangul seeni ñaan te booba yenant bi ganeegul àdduna. naaloo jamian bi xablal wilaadati ma. amoon na
naanu jami an mboole seen bihi ci daraja yenantu bi qablal wiladati lu jiitu muy gane at lañ amee ci darajaam ramu bi min muhimmatin waajati ñi doon sàkku ci darajay Moustapha lañ ko amee ca seen itte ya ak seen aajo yu kawe ya ci darajay Moustapha la yàlla doon faje seen aajo dinaa la jox exemple maam Adama dafa lekk garab goo xam ne yàlla noon na ko bu ci laal yow ak Xawaa sa soxna dëkke leen aljana fu leen neex tëdd leen rikk waaye bu leen laal garab gii yow ak sa soxna Adama yaa Adama uskun anta wa zawjuka aljanna fa kulaa raxadan ay su seextuma wala taqraba hazihi sajara fa takuna min azalimin njuumte am Adama laal ci garab gi sunu borom dàqe ko biir aljana mu ànd ak soxnaam Xawaa kee jaari ji Inde kële jaari ji Makka ñu réeroo ay at di jooy àndandoo naan rabbana zalamna anfusana fa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin jibril feeñu leen di leen yàlla Moustapha rek la bëgg ñaan leen ci darajaam seen aajo faju ñu wooturu Muhammad ni ko yaa Muhammad ci sa daraja nanu yàlla jéggal sunu borom jéggal leen sëñ Bamba nee na kon bu ma wax maam Adama ci darajay Moustapha la ko yàlla jéggale bi jaahi ii ci darajaam faasa ci la amee Adama maam Adama bil xufraani njéggal gi mu doon wut ci boromam baada nibaatin min anhaarin wa jannaati baada indi xibaatin ginnaaw boo xamee ni dàqe nañ ko génne ko min anhaarin ca dexi àjjana ya wa jannaati ak ca biir àjjana ja mu nekkoon najaabillahu naan fi safinatiha loo woote na juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk tam mag la njabootam weddi ko yàlla yattuloo ko gaal ni ko ci dugg mucc gaal googee ci darajey Moustapha la nooyin amee gaal ga teer mu mucc moo tax suñ Bàmba ni najaa bihillaahu nooxan fii safinatihi najaa musal na allahu yàlla bihi ci darajey yenantu bi nooxan yenantu bu ñuy wax noo fii safinatihi ca biir gaalam ga wajaaho kafa yaxoobal baliyaati Seydina Yankooba jur Yuusufa moom Yankooba ginnaaw bi doomi bàyyi Yuusufa yi sànnee Yuusufa ci ab teen premier ministre bi fexe ba jënd ko indi ko ci kër gi Zalixa tuumaal ko ñu tëj ko kaso mu toog ay at bàyyim gisatu ko da koo jooy ba silmaxa ba mu waree gis bët yaa ngi gise ci darajey Moustapha la Cheikhul Khadim wax bil Mustafa axrajal manaanu Yuusufa min bil Mustafa ci darajey sunu waa ji Muhammad axraja la génne ku génne almanaanu yàlla ku mu génne Yuusufa Sayyiduna Yuusufa fan min sijnin ci benn teen boo kaso boo xam ni matinin kaso bu tar la woon wa min tilkal xayaabaat ak teen ba ko doomi bàyyi sànni woon wadaybu noonu il mawla tajaafana jaa bu ma wax nag ki ñuy wax wa zannooni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin Yunus ibn Matta ko moom dafa sóobu ci géej yàlla yebal jën ni ko wan ko waaye bu ko lekk du sa wërsëg dama koy wan sama bopp mu def fa ñeent fukki guddi ci ñetti lëndëm ba mu fa waree génn ci darajey Moustapha lañ ko plaidele mu daal di am sauvetage yàlla jéggal ko moo tax sëñ Bàmba ni wa saahibu nooni borom jën wa di Yunus ibn Matta mu ni iltaja wéeru na lil mawlaa ci borom bi fa najaa mu daal di mujj mucc bil muntaxaa ci darajey ki ñu tànn al muntaxaa di yenantu bi fatana a kulla xumaat mujj na ko sori bépp njàqare naaru Ibrahima baarumatan naa yaa naaru koo ni baddan wa salaaman ala Ibrahim ja sootul anbiyaa yi wax ba ma xamee ni Nemroos joxe na ndigal ñu sànni Ibrahima ci taalu sawara mu ngi amee sawara si fay loru ko ci darajey Moustapha ndax yenantu bee ko plaidel yàlla jox ndigal sawara ni ko bu ko lakk na nga sedd ci moom te nekk jàmm ci maam Ibrahima mi moom Tabaski moo tax Sëriñ Bàmba ni bii ci daraja yenantu bi xadat mujj na naaru Ibrahima sawaras Ibrahima wa baari datan di aji sedd maa salaami àndaaleeg jàmmi yàlla ja wa hëzaate lii xam ngeen ni xar xu àddaate xar baax la mislun si xaaxin si ni maarin li talati ndax fala yemm ni mislun si xaaxi si ni maarin talatihi bokk na ci karaamay yenantu bi xar goo xam ni xar na ko weer wi ñaari parti ñëpp teg ci bët ku ñuy wax Malik ibnu Dinaar moo ko doon tuumaal ni ko yàlla yónniw la bu la yónnee xaral weer wi mu ngi jóge woon Yemen Moustapha yéeg ci montagne bi ñuy wax Abal Xubayshi tàllal loxo bi weer wi xar ñaari parti bii mu sànni ko Masriq bii mu sànni ko Maghrib ci daraja yi Moustapha la loolu amee kon karaama jooju musta am ku dul yanant bi moo xar ñaari weer yi wa dam xaatabaxoo yawman bi kilmaati wa dabbu mbëtt ma xaata bahoo wax naag moom yow man bis bi kilmaati ci ay kàddu yu leer benn rëbb moo jàpp mbëtt ray ko ba mbëtt mi dee mu taxaw dégg Moustapha di waaraate mu ni kee lu muy wax ne
ñu ne nee na moom kat yàllaa ko yónni mu ne yàllaa ko yónni may leen ma dimbali leen dikk ba ci digg géew bi ma sànni mbëtt mi ni ko bul ñu sonal ko yàlla yónni da ngay def kéemtaan gu kenn mënul ci pénc bi ñu gëm la yàllaa la yónni Moustapha ni ko waaw mu ne ko bala ma laa gëm mbëtt mii dee ma rëbboon ko téye ko ray ko ba rendi da nga koy dekkalaat mu jug seere sag nubba ne yàllaa la yónni ma door laa gëm sànni ko ci digg géew bi Moustapha joxoñ mbëtt gi ni ko yaa dabb yow mbëtt mi man ana man la kan mu ne ko labbayka wa saxdayka yaa rasulallah loolu la sëñ Bamba ni wa dabbu mbëtt ma xaata boo wax naak moom yow man bis bu leer nañ bi kilmaate ci kaddu yu leer nañ wal jisu hadan min sawxin wa min asabin wal jisu zajaha fardu amwaati wal gis ëkk ga xat xan na bindi na min sawqin ngir cofeel wa min asafin ak njàqare ji ko dikkal xanaa xamoo loolu ci Madinatul Munawwara la xewe yenant bi da doon xutba di war ci kaw benn ëkk di xutbal jaam ñi yawmal jumaa ñu dem ba jëmmi jamono neex ñu defaral ko minbar bu bees tabax ko mu rafet lool Moustapha ajjuma jim ci njëkk a taxawee ëkk gi day jooy di yuuxu ba mu koy dégg naa ne ko sa yaram wi ma tàmmal daan taxaw sama kaw ba ma miin la di xutbaa ci sama kaw tey nga nar a tuxoog man Moustapha te yow la ñëpp soxla teg may def nii Moustapha ni Aboubacar indil ma ëkk gi ma laal ko sama loxo bëgguma kenn loru ko ma xam ko ne dangaa war a jariñ min alxawaariqi sayru sarhi musriatan ndax sala yem mu ni déedéet min alxawaariqi bokk na ci ay kéemtaanam xar baaxam sayru sarhi doxu garab gu ànd ak i bànqaasam musriatan ji way gaaw wuy si yanantu bi yanantu bee ni ko kaay wuy ma yow garab gi asalaamu alayka ya rasulallah la ko ànd ak dox ak i bànqaasam wuy si Moustapha wasibu kallamuhu yawman bi azwadi wasibu ba tey kéwél ga kallamahu wax naa ak moom yow man bis bi aswaatin ci kaddu yu leer nañ ñi bi nga xamee dañ ko rëbb nar koo reere mu ne ko dimbali ma damaa war a nàmpali samay doom yow la yàlla yónni Moustapha wax naa ak moom ci kaddu yu leer min alamri israa milahu biye wan najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha alamuhu sadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana xaaba xawsayni atna fa awha ila abdihi ma awha maa kasabal fuwaadu maa raa moo tax sëñ Bamba wax fii ni kon bu leen werante damay giñ man Cheikhul Khadim min ha bokk na ci xar baaxam la umriya maa ngi koy giñ ci sama dund man Cheikhul Khadim yaakaari jaam ñi israul ilahi rañaane gu ko yàlla rañaane bihi moom Moustapha bi ruuhi mu àndaaleeg ruwam wal gis mi ak yàpp yaram wa lay lan guddigul feeñ li samawaati jëm ci asamaan si dajeeg yàlla fa baata yasri jibrilun sarama baata mu fanaan yasri di dox wa jibrilun di jibril sara doon rañaan di dox moom it maawu ànd ak moom fawqal buraaqi mu war ci kaw fas wu ñuy wax al buraaq ila aqsa nihayaati jëm ca daytalu daytal ya fa yemukaay ya egg stationnaire ba fa la yenant bi dem jàkkaarloog yàlla borom wal anbiyaa wa kullul mursalina man mu ne wal anbiyaa wu yenantu yëpp wa kullul mursalina ak ku yàlla ma su yónni ma an mboole seen ta'allamu min adaabil ibaadati la moo ñu ngi jànge minhu ci yanantu bi aadaabal ibadaati ay teggini jaamu yàlla ndax bi mu ñëwee la leen jiite ñoom ñëpp jiite na leen julli loolu la Serigne Touba ndax di ko wax ni ko la anta imaamu rusli xat jaa annahum talaaxawka fil isra wal kullu xat salla labista siyaabal majdi wal fadli wal ola wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla moo tax sëñ Bamba ne yanantu yëpp bu ci génne kenn ñu ngi jàngee tegginu jaamu yàlla ci daraja yanantu bi waaw waxtaramu zawi naqaay wasaadati sama min sirin yuxasu bi waxaddana fatadalla bil munajati sëñ Bamba dafa dégg yàlla ni yàlla lay waxe fa haaza maa haaza déggal fa awha ila abdihi maa awha yàlla daa wax ak maandu maa ko xamal la ma ko xamal kenn xamu ko sëñ Bamba tamit ni moo làq la mu làq du lu ngeen di xam kon fa haaza làq na maa haaza la mu làq min sirrin ci secret boo xam ni yu xassu bihi dañ ko koo jagleel moom dong bu ko defee nag waxat danaa fata dalla bil munaajaati jigéen na yàlla tegtal ko ci déyante jox ko lam ko jox waaye waxasahoo mu jagleel ko billesi ci loo xam ni lam yox sa defu ko yër xattu mukk bihi